Vraiment, parce que ce que je veux dire, c'est que Omar est Je suis content. Yobulen ci ben resto bo xane da ngay commander lo soxla rek da nga nana serveur mune nam gune ko indi lo bëgg ñu jël la après Omar bu ñëwé moy def tokantu bi bu dé 1 million mu fay lepp lolu suma jumul Omar da melni koy xelmati di def lolu ma féké wa lolu am ndax bëgg na wax dëgg yalla jabaram yëp nekk ben wa comme ñom duñ seen famille bu duñ nekké ben dal vraiment lolu da koy def dé def yenen tam lu ëpp lolu ah Khadija amna luma la bëgg la jaar du tuti rek comme tay ji dama né dama and ak télé bi nane Khas TV dama né khassé ci yow té bima yexé ci yow lima lay lajat moy sa digënté ak sa caisse ndax do jék jék mu duma la wala nga duma ko wala ngeen jék jék do fo ay yef ci dal lu démé non dal ndax sey bo gis nénan yap barma la lu ngi duf rek tax lu mara tax rek tax do nu mu démé non sa caisse tang na wala tangul wala dina jék jék neexal la wala ci mer rek lay dëkk non sa amul problème hein ku ko xam xam na amul problème ndax man sama xarit la doon ba paré del nek sama jëkkeur wax deug yalla ñu nek ay complice wax deug yalla mu ne sama xarit dal sama lepp comprendre ma man tam ma comprendre ko complice tegal sa loxo complice xalisam ndax yaang koy gis wala yaang mi ngi la koy denk wala num demé non ci la deug ci la deug fu nek ni ma sha Allah ma diko sante diko gëreum lepp mom la gis nañ fi lu nek mais mom dal sante yalla rek sante yalla parce que nit bo amé jëkke jula yeeram bu la bëgg lolu mom mëna sey rek ba dé dal kon dal la ni wax ci neegu sey dal na la dekkoo na la kord na la jox na la nga lek wa vraiment ma sha Allah lima lay lajat mo lu tuti nak lu tut Salif ak Omar ko ci gëna bëgg question bu kraw bu ko tagi nonu ñom ñaan ñep la bëgg ñom ñaan ñep nga bëgg wa ñom ñaan ñep la bëgg sama lu la ci kër gi yalla téré comme sama yaay la do dugg ci kër gi non yalla sa jamm yeen amin ya rabbi yalla nga éggalé amin madame saxo yaay sina Omar ko debé ko debé Je vais vous montrer.